ah waaw mais lii tamit quelle énergie renforcement musculaire macha allah mais lii tamit ex champion bi mais boo bëggee jël volume day gaaw boo bëggee jël masse musculaire day gaaw énergie boo ko soxla waaye Lirou waay ndeysaan waaw ci réew mi lañ ko defalee drapeau Sénégal baa ngi protéine bu baax baa ngi nii protéine bu baax de wallahi wa taala xale mën na ko jël mag mën na ko jël essence changé wu nga ne moom métamorphosé wu nga njàpp bi ay sa bër ay sa champion ndeysaan waaw dëgg la am na méga masse soo bëggee musculé soo bëggee wàññeeku lépp fa seeti la baa ngi nii ay ca mbër Lirou nii doo ma ci woon yaakaar de muy taaweeku nii man dara non damaa wax dara champion ay ca mbër man daal yàlla bu ñu yàlla teg gàcce béegu nii ay ca champion le champion bi yàlla bu ñu yàlla teg gàcce ay ca champion ay ca mbër